yi tamit bokk na ci laaj bi ñu njëkk a laaj bi ñu jëlee kàddu ci ñun ne laaj président assemblée nationale lan moo tax yow le bureau se réunit au moins une fois par mois ñu laaj ko lan moo tax tëralin bii nga màbb ko tontu bi mu joxe dama leen koy liiral ni mu ko waxee noonu lañu ko bindee mu ne li tax defu ko c'est une question d'indisponibilité de sa part point lii la ñu tontu c'est une question d'indisponibilité de ma part point ma baamuwaat ko ma ne ko donc c'est une question d'indisponibilité de votre part point aba sonawa lii la ñu tontu maanaam aw ma jot gi aw ma woon jot gi moo tax foofu laa ci yem tontu bi loolu la la question des propositions de loi comme ni ko sunu collègue Aba waxee bi ci njëkk proposition de loi boo xamante ne bii soxna Mimi Touré ancien député wala député la sax ba léegi ndax kenn notifié wu ko radiation révocation moom moo déposé woon benn proposition de loi pour wax ni réew war nañ cee xaj ci ni ñu koy téye deret ak deret maanaam kuy sédd njabootam dañ ko def ngir yokk daan yi nga xam ne bii mooy indi ci ngóor jigéen ab lépp lu seexook moom ak képp ko koy jàppale yéen ñëpp xam ngeen histoire bi fi xew ñi ko doon dox muy waa sàmm jikko yi dem nañ kilifa yi joxe bindal ñoom seen bopp xaatim wax ne nañ jàpp ci lii nit ca ñoom moo ko wax fii bu jotee mën nañoo leeral kan moo yëkkati kàddu yi xam nga ne lam ci teg mooy c'est une réalité insignifiante dans l'espace public. Situation administrative et financière de la poste lu toll ci 130 milliards réer na ci biir poste ci depuis 2015 ba fi mu toll nii moo indi jafe-jafe poste yi waaw ñu ne nañ fa créer te nekk mbirum parparloo mais nanguwuñ ci benn yëpp lañu dàq forage dallu xëddeen 7 contre 9 ci 9 ya ca ñoom ca toogoon kenn bëggul commission d'enquête waaw bu nekkee dañoo nekk ci réew tey joxe suñu xaalis te saa yi soo ne kaa ñu leeral ñëpp gëmm seen i ba taf seen i nopp tëj seen gémmiñ moom xam naa ni kon dara du fi leere am résolution bu ñu génnoon wax ni ci Covid bi milliards yu bari ñu dugaloon ci ministères yi ñu koy jënd ay petit fleur wala ñu koy jënd singom wala tàngal mant nañ ko leeral waaye képp koo xam ne ki njort nañu ni sa loxo laal na ci lii lu dañuy tarfatal ay ni na nga ñëw wuy ci kanam haute cour de justice ndax haute cour de justice nag mooy ki nga xam ne bii moom la ci Sénégal gii ñu may mu mën a àtte koo xam ne kii ministre la. da ngay jox kàddu borom xam-xam yi pour que ñu mën a dugg xóotal waxtaan bi pour que population yi bañ a réer te ñi xamante ne ñoo taxaw ne dañuy def kujje ak président Macky Sall boo seetloo amuñu benn programme politique bu leer amuñu benn argument li ñuy wax rek mooy féewale loolu nag dafa laaj cadre yi taxaw. pour ñëw expliquer population yi bu ñu ko deful bu ñu réeree ñun responsable la ñu doon moo tax am nañu un programme national boo xamante ne programme bu am solo la tey dañoo waxtaanu pétrole ak gaz la ñu waxtaane ëllëg leneen la ñu waxtaane mais li ñu ba a jàpp daal mooy que ne bés ni ki tey cadre yi intellectuels yi danañu porter débat bi pour indil ko population yi pour population yi mën a ràññee parce que ràññee moo mën a tax ñoom ñu tànn te li président Macky Sall def ci réew mi 2012 ba léegi changer totalement xar kanamu Sénégal changer totalement effectivement économie bi changer effectivement mode de vie bi mais def fi loo xamante ne lu mucc ayib la dañu war a taxaw wax ko fésal ko mais expliquer tam yaakaar bi ñu am pour que ëllëg mu mën a def effectivement liggéey bu am solo ba Sénégal kenn bañ ko mën a delloo gannaaw bon donc ñun cadre Alliance pour la République dañoo taxaw pour dëgëral liggéeyu président Macky Sall boobu pour que ñi xamante ne dañ ko bëgg a faagagal ñu leeral askan bi ba effectivement askan bi démasqué leen xam ne populisme la te populisme warul mën a yorum réew. Il faut ñu remonter un peu ci yan façon contrat le Sénégal am dans le monde ñetti type bu contrat pétrolier moo am ñetti fa benn bi moom la ñuy wax les contrats de concession contrat de concession nit ki day compagnie bi day ñëw ñu jox ko benn bloc. ni ko jox nañ la concession bi nga indi sa alal indi sa xam-xam investir rechercher boo trouver li nga trouver yaa ko moom
li ngay verser état bi mooy ay royalties kon bu ngeen beneen type de contrat bi ñu dese mooy le contrat de recherche et de partage de production suñ ko dee tekki ci wolof mooy bay seddoo da nga naan nit ki compagnie bi ñëw na am na alalal am na xam-xamam nga ne ko bloc pétrolier gi yow yaay def sa alal nga def recherche soo trouvé wul bu dara génnul ma ñaanal la nga dem da ngay perte sa xaalis boo trouvé nag ñu xool nan la ñuy séddoo maintenant bu ñuy séddoo war nañoo xalaat alal ji nga xam ni kii defoon na ko ci di seet pétrole bi nan lañ koy rembourser war nañoo xool aussi nan lañ ciy man di génnee loo revenu yoo xam ne état bi da koy am donc pour schématiser rek ce type de contrat mooy contrat bi nga xam ne moom la Sénégal adopté contrat de recherche et de partage de production ñun duñ jël benn risque ci seen waaye bu découverte amee ñu séddoo te bu ñuy séddoo kenn du ñu ëppale loolu aussi leer na ñu expliquer ni ñuy séddoo mooy bu ñu amee 100 francs de recette dañuy jël à peu près entre 65 ba 70% affecté ko ci remboursement ou investissement yi nga xam ne defoon nañ bi ñu tàmbalee recherche ba bi ñuy produire li ci des ñu considérer ni bénéfice la bénéfice boobu la état bi séddoo ak compagnie yi nga xam ne ñoo doon def recherche donc revenus yi ñuy wax les revenus de l'état portent à peu près sur 30% des recettes les 70% remboursent les investissements su ñu yemee foofu alal ju bari dinañ ko indi investir ko ci réew mi mu génnaat réew mi dellu. biralaat na ko ci conseil des ministres yëkkati kàdduwaat ci dialogue bi daal di ci gën a dox sax jéego nanu ko tàmm defee ci thèmes yi ñu war a aborder ci format yi mu ne disponible na ubbeeku na pour ñu waxtaan ci donc li nga xam ni moo fi am moo di ñu wuy ji ko donc ñun waa Benno dañuy rafetlu bu baax woote bi te naan président Macky Sall ànd nañ ci woote bi jàppale nañ la ci woote bi li ci des kay mooy dañuy woo acteurs politiques yi amul xaj ak seen di woo ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci champ social bi muy syndicat yi ci champ citoyen bi muy société civile ak ñeneen pour ñu daje toog ni ko président waxee amul exclusif dialogue bu inclusif la intérêt Sénégal ak sénégalais yi ñoo tax ñu koy dox ku nekk la nga am pour teg ko ci table bi nga ñëw teg ko ci table te jàpp nañu sax nit ki loo bëgg teg comme préalable dugal ko ci waxtaan bi waxtaan ñaar la rek lii lañu wax lii laa bëgg ñu wax lii laa wax lii nga ma tontu lii moo mën a am parce que dialogue bi lu mu ubbeeku lu mu yaatu faw mu am lu ko dànd mooy respect wu institution yi respect wu état de droit yi ak respect droit wu ku nekk ci ñun donc loolu la ñuy woo nit ñi parce que li ñu jàngat te mu wóor ñu mooy démocratie bu jëm kanam dialogue bu yaatu moo koy kenn te tey jii bi ñu jógee ci 1992 ba tey gis ni waxtaan bu indi code électoral u 92 bi may nañu ñu yaatal suñu démocratie donc ñun Sénégal nga xam ni dialogue suñu tradition la dañuy jàpp ni am na leneen lu ko gën a ñoŋal mooy dialogue bokk na ci opérateur bi nga xam ni mën na tax suñu démocratie jëm kanam donc ñuy woote ñëpp ci jàmm ak salaam ci déggoo ci waxtaan boobu ngir sénégalais yi ngir Sénégal ak ngir jàmm stabilité sécurité wu Sénégal ndaxte ñu ngi jànkantoog échéance bu importante muy élection 2024 la ñu ci war mooy fexe ba nañu génnee ci ay élection ba fii ñu toll ba am ci ay alternance ba am ci ay victoire opposition ba am ci lu ne ñu continuer ci élection yoo xam ne dafa nekk ci dal nekk ci jàmm nga xam ni bu résultat yi génne du am kenn ku am lay naan ànduma ci wala ànd naa ci loolu mooy honneur du Sénégal loolu mooy sénégalais bu nekk xam nga li ngay dund ci coono xam nga tamit li ngay dund ci mettit li xew nag moom mooy bu mettit taxawee ak jafe-jafe taxaw dafa war a am tamit ay doomu réew mi ñu taxaw
man mi nga xamante nii nag kenn laa ci doom yooyu tànn naa fii Boubacar Médina Baye pour déclarer sama candidature ci présidentielle 2024. man mi nga xamante ni candidat laa ci élection présidentielle yooyu maa ngi bëgg di exiger que képp ki nga xamante ni dafa bëgg bokk ci njongante yi nu jëm bu la kenn baare sa yoon bu nu indi ay dossier justice bu nu indi ay tappale ak ay pexe bu nu indi parrainage nanu bëgg bàyyi képp ku bëgg bokk mu bokk. maa ngi bëgg te di leeral que sunu constitution bi nga xamante ni moo nu tënk ñëpp dañ koy war a respecter te constitution boobu nee na képp ki nga xamante ni da nga def ñaari mandat sa mandat dafa jeex takk waratoo présenté. li may sentir ñii mooy kontante ci partenariat bu ñu signé ak suñu xarit yu français yu commune de Dak ci ay secteurs yu am importance ñu ngi dañuy signé léegi convention de partenariat pour travailler pour ñu liggéey ci ñaari secteurs yooyu ndox ak assainissement muy ñaari secteurs yoo xamante ne yu am importance la parce que dafa di secteur yu nekk ay besoins pour population yi parce que ñaar yooyu vraiment luñ ci nam a def buñ ko defee je crois que dina indi avancement bu bëri pour population bi. may remercier sama partenaires yi vraiment ñoo xamante ne ñoom ñoo déplacé wu de la France ba Sénégal ci seen propre moyen ñu ñëw ba fii vraiment depuis bu ñu ñëwee vendredi c'est vrai que ñoom ñu ngi wax ne dañ leen accueillir ñu leen teral waaye ñoom tam ay jàmbaar lañu parce que depuis vendredi amuñu benn repos boobu ba léegi ñu ngi leen di dugal fu ne parce que dañu bëgg bu ñu ñibbee du am benn endroit bu lëndëm si ñoom ci dundu commune de Diembéring de sorte que lépp lu ñu bëgg a def fii ou bien lépp lu ñu bëgg a def ensemble dina nekk loo xamante ne dañ ko def parce que xam nañu li fi am. loolu moom xëy na bokk na ci li tax ñu def choix yooyu parce que ndox ak assainissement dafa nekk loo xamante ne lii touché dundu doomu aadama. je crois que station balnéaire bu Cap Skirring bi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko à travers le monde il faut que ñu liggéey de sorte que ku ñëw fii doo am benn déception par rapport yi image bi ngay gis fii et cela il faut ñu liggéey ci côté environnement ça c'est important moo tax ñu def choix wu ñaari secteurs yooyu mais coopération bi du yem foofu mais ñaari yooyu la ñu commencé vraiment mu nekk loo xamante ne lu ñu soxal la. en fait man dama jàpp rek ne liggéey la bu alkaati yi def et que man ni may defee sama liggéey journaliste xëy na dama soxla muy gaaw ñoom seen liggéey dañuy jël seen temps je pense qu'ils ont pris leur temps pour faire leur travail ni nga xam ne noonu leen ko seen ay kilifa santé ñu def ko nag ci respect bu mag a mag je dois dire même qu'ils l'ont fait avec le sourire je crois que loolu moo ci ëpp solo li ñu ma doon laaj ci sama responsabilité la ci sama liggéey la li nga xam ne xam naa ko ci Walfadjri ak ni muy doxee wax naa leen ko bi ñu leen ko waxee également ñu rendre compte seen ay kilifa ñoom it xam naa ne ñu gis ne lañ fa wax xëy na doy na leen ñu ne ñu mën nañoo dellu seen suñu njaboot ñu koy sant yàlla di ko sant encore une fois ñëpp ci nga xam ne ñi ngi doon ñaan boobu ba léegi pour Moustapha ba ñu toog fi